luma wax yena fuma jëm yena ñi ma bëgg ñan la ñi ma mel yena ko waral dal ci Sénégal de ko ngay ñay moy sunu gal te ñu ñe gëssin te gël ma bëssin bëgg na leen mbokki salaamu aleykum ginaaw ba leen ñoo di leen ziar di leen balu ak na leen deweneti ñu delsi wat ci xalaatu buñ xataap ci la teranga.info tay ji ñi waxtane li jëm ci tabaski gi ak ñu wesso am lu ci juddu manam bisu fed yi ñu yok ko fi ci rew di Sénégal Moustapha Diakhaté don ab député genné xalaat bobulé jëm ci ni tabaski buñ koy wacc fitna la buñ koy so fitna la kon dalu da ci bax lolou don ay kaddom mu don ay kaddu yo xamne dañ ko koy nangul waye kaddu yoy lé liñ ci mëna jàngat moy Sénégal est-ce que waru ñoon wax ni dañu wara wañi fed yi bala ñi egg ci ni nañ yok fed yi ci rew mo xamne li ñi liggey bari wul mu doon rew mu doy war ci walu wowilé ben ñak liggey indi ko benen bi moy liggey ak akam tax ba ñen ñi sawratu ñu di ray sen bop fi ci rew di Sénégal bo xalé rew yo Sénégal jigon do won rew yoy le ropi na len Côte d'Ivoire gi ci mujj doon rew mo xamne rew mu nat la waye fukiat mu def ko ci ab guerre tay ji ba sun jonne yalla tay moy rew mu raw Sénégal kina ba watra ñoy kon Sénégal li Mohamed Boun Abdoulaye John doon wax est ce nekul ni ci anam gog lañ wara gëna taxawé manam bam togué di def déclaration de politique générale kaddu gëm jëk wax moy au travail nañ dem liggéey liggéey bobu le nak dol ci mim rew di Sénégal ñi ñu koy wut amuñu ko ñikoy def tamit ñi ngi koy def ci anam bo xamné du ñak ni sen xol da ci andul motax rew mi mën ta dem ci kanam ta nak ci walu diné dañuy faral di wax naan ndigal li du len ludul ni na nga jamu yalla ba fogni suba ngay dé mais aussi na nga liggéey ba tégué ni do fatoti kon liggéey dafa bok ci jamu yalla kon wañi li di fédi mo gëna don farata ci askan wi que ñi yokku bi ci ñu noppalu parce que noppalu dang koy tal boy noppalu da ngay gor ci dara boy noppalu da ngay yor dara mais rew mi tayel tamit da fi juddu manam nit ñi dañu xaw tayel liko indi moy promotion des médiocres fi ñu fi dakk liggéey gën fi don jambar ken du len defal promotion ken du len jappalé ken du len taxaw promotion des médiocres dem na ba ci geek politique bi wala ci biri entreprise ñi gëna médiocre gëna tuné li gëna jox gëdd ñi fa gëna don jambar di doxal ñom dañ leni ginaawal rew mom nak bu démé ba tollu ci niveau bobu li gëna don kaddu gi ñi seddo moy tek dil dor nan ngay def ba am lijeenti mo gën liggéey gor gorlu dañ koy ñakkal fayda jël li di njublang tek ci kanam kon yok waxtu liggéey ci lañ warona gëna wax ngor gi tane mom mi joxe liggéey mu dem joxoko nak ta liggéey ci jaamu yalla la bok budé ni nak jaamu yalla dañ koy wax ci mim rew di Sénégal jaamu yalla bobu lé suñu xel dem ci mam Abdou Aziz Sy Dabakh ñu né mom kat de gor gi Dabakh nan ko ray at mu né ñu magal ko 19 ans gi bam faato ak tay ji at mu né ñu fateliko mais fateliko Dabakh rek est-ce que doyna manam Dabakh ku baxone la ñun nañ jëma bax est ce que bax nañ ko Dabakh doon wax corruption baxul doon wax nit politique yi nañ jup diine ji nañ jup doon wax askan wi li ëppone solo ci Dabakh ci ni koy fatandiko moy jikko yu bax yi mu doon diglé ñu neki waye bobak légui doono bayyi yoon wi teggu ci ñal wi te lool doonul li soxali Sénégal te Sénégal bu naré soxali ko ñaar mom mo koy soxali moy benn ñu liggéey ba tégani duñu faatu way tan jaam yalla ba fogni suba lañuy faatu mu doonan xalaatu buñ xataab ci la teranga.info ba benen yoon inshallah la teranga.info duggu len ci site bi nga xamni mo len di informer 24 heures sur 24 ci sen téléphone portable ci sen tablette wala ci sen ordinateur duggu len ci www.lateranga.info lepp lo xamni da di politique lepp luy économie sport people fi ci dëkk bi ak ci àdduna bi yépp la teranga.info da leen di informer la teranga.info crédibilité lañuy wéyee lu wóor lañuy wéyee information yu leer nañ dugal la teranga.info 24 heures sur 24 ñu lay informer mail la teranga.info@gmail.com suñu numéro téléphone 33 820 37 39 wala 78 233 30 64 la teranga.info 24 heures sur 24 l'information à chaud sur votre smartphone.